gor gor waxti deugar comme Babacar mi ne etatun te nan bat bi day deugar na deugar wa mon papa yalla ni lama binde man dama ci man dar yok ci sa dose dama beggone ñu waxta gal tut dama lu ko wa papa xam nga kër ak fek nga fi man ak Kumba ñu tok di waxta muni legi dafa bëgg nek sama xari kuy Kumba portugais wa legi nak mo waxone pour ma ñew negam mo inviter ma fa comme que sama xari lama dem mais man sax ci souf la beggono tok kon lool lepp yag na fa wa xam nga ñom dañ lay wo dañuy afficher indien ba paré di commencer dawal kabo man jëlo li indio ak kabo non manam dañ lay présenter dara fekk loolu nekkul sax ci ñom wa kay jël wax wax joju légui nak bima togué fofu ba ci yag ma tok ci souf mu dima baab bama tok ci kaw ma tok re mu commencer dawal yifi kabo yam yoy ha li kabo mam cherno del wax mbir mi wa mu commencer def yifi say say yam yoy ay japp tankam bi dima ko ray ay la ay la mana ko yo baye ci ngay def mana ma ndax ya nga retumbal ay la lan rota li retumbal lol la xam mon ko man li ngay wax xawmako mana ndax ya nga kerkerato kerkerato bo xada la kar dama ko xam mu jekki jekki rek commencer nak di wak di wak lan man gis na lo xamanteni musuma ko gis buma juddo la ilaha illallah gis ko luma gëjë gis 1886 la ko gëjë gis te bi ko gisé dama xam motax ma jekki jekki rek daal di tour oh ma nana nga lañ wa bi mu ñëw ci songu jekki jekki rek mom mu commencé di ñëw oh mam jërno nekk na fi ba bëgg fe magget kenn ñëwul touruma mu jekki jekki rek fi mi démé ba dima japp rek ma daal di yew nga lan ma daadi yew ay ko da nga don jet mapion wa gem a papa no eh demal demal bala bala jam yu tass yakar yi rek la bañ.